Assalamualaikum mbokk yi xaritii ñoo ngi marsaw sénégalais yépp yi nga xam ni démb yow nañ gis wax ju ñàkk teggin ji nga xam ni moom la benn journaliste bu tudd Mamadou Ibra Kane wax jëmale ko ci sunu visite bi nga xam ni moom lañu xalif général des Mourides Sëriñ Moustapha Mbacké Bachir dalaloon ñu ca Touba ñun waa coalition citoyenne le peuple. Mu jël nag ñaar ci ñun wax ni Sëriñ Moustapha war leen woon recevoir. Kon moom mu jàppee boppam ni am na dayo boo xam ne war na koo may muy sàkkal Sëriñ Moustapha sunu sang bu tedd bi kan la war a recevoir ak kum waru la recevoir. Ñu leen di xamal ni wax jooju man dama ne woon sax duma ci topp parce que wax dëgg yàlla ki ko wax man fàtte woon naa ni sax mi ngi Sénégal sànq rek dem naa xoolaat émission yi nga xam moom lay def gis naa ni sénégalais yi duñ ko seetaan ndaxte émission boobu muy def di ko tuddee jour du dimanche boo xoolee mënta am lu ëpp ñaari téeméeri nit wala ñetti téeméeri nit yu koy seetaan pour mu mat ko dana dem ay weer wala lu ko ëpp mën nañoo wax sax ay at. Kon nag journaliste boobu ñun dañu jàpp ni journaliste bu nekk en perte de vitesse la maanaam moom daa xew yi xew yi waale journaliste yi nga xam ne ñoom la yóbbaale woon ci groupe de presse boobu nga xam ne kenn xamu leen. Kon nag moom lii mu def jàpp naa ne day jàppale rek camp bi mu bokk jàppale camp bi nga bokk nag wërta tax ngay jéem a xotti war ma suñuy kilifa parce que Sëriñ Moustapha Mbacké ku ko xam xam ne defar dong ci lay yëngatu kon nag di taxaw moom ci arrogance bu leer muy wax dëgg yàlla loo xam ni metti na sénégalais bu ko seetaan loolu rek la Mamadou Ibra Kane def. Ñu koy xamal nag moom Mamadou Ibra Kane mooy kan moom mooy kan bay sàkk ki nga xam ne moom la xalif général des Mourides Sëriñ Moustapha Mbacké war a recevoir ak ki mu wërta recevoir moom mooy kan moom sa moom Mamadou Ibra Kane. Donc il faut ñu respecter sénégalais yi leen xamal ni coalition citoyenne le peuple ñun ñi fa nekk ñun respecté leen ci réew mi ñooñu muy lim valeur yi nekk ci ñoom man gisuma ko ci moom moom Mamadou Ibra Kane parce que ci intérêt rek lay dox comme noonu ko naataangoom boobu muy feelu ma jàmbal jaañ di defee. Kon nag jàpp naa ni ñàkk a xam ñooñu moo tax mu wax loolu ci ñoom saaga moo gën fuuf koo xam ne da ngay sàcc alalu askan wi di ko def ci ay immeuble di sàcc alalu askan wi di ko rawale te loolu gis nañ ko fi ci réew ñooñu ay nit ñu am valeur lañ muy Clay d'Or Sène ak Assane Diouf kenn xamoo leen ci caaxaan ñuy taxaw di liggéeyal seen réew sénégalais yi naw leen ndax fi ñu taxaw ak seen taxawaay kon nag yow mënoo taxaw di yàq deru nit ñi ak di jéem a salfaañe li nga xam ne moom lañ am ñun ak ci sunu sang bu tedd bi war a dem si yaar ko sant ko gërëm ko ndax kàddoom yu rafet yi mu jël ci li nga xam ne moom moo fi xew mu wis ci ndox mu sedd ñëpp rafetlu ko Sénégal yow ngay ñëw di yee fitna yow yow Mamadou Ibra Kane bay indi sax naan ethnicisme ñi nga àndal ñoom ñoo fi andi fii kenn mu fee xam affaire bot di compter fii Sénégal ci nguuru président Macky Sall 2012 ak léegi lañ ko fi gis. Kon nag yow Mamadou Ibra Kane tu as raté une excellente occasion de te taire parce que yow amoo lenn loo xam ne war nga koo mën a jàngal kenn ci réew mi parce que yow si boppam yow ku ne mën naa xam ni nga xamee ni moom nga créé sa groupe de presse boobu nga xam ne kenn xamu ko te ngal nit ñi di wax ba léegi ni moom kan moo nekk ci ginnaawam. Kon nag nga leeral loolu ñan ñoo nekk ci sa ginnaaw ba sénégalais yi sa groupe de presse seen groupe de presse bii nga teg intéressé wu leen kenn seetaanu leen bu nit ñi wax ci média sax dañ leen di fàtte kon nag yow war ngaa mën a wax ci loolu moo gën nga nekk ci layam yi ak di def yëfu tàppale ak di jéem a lambare ci xelu nit ñi. Kon nag Mamadou Ibra Kane yamal sa place tuuj dee xam lekkam yow sénégalais yi
faté won nañ la kon nak tay ni nga duggé budé da nga ci doon wut ñu fatalé ko la kon la jëk ma ngi sant ñëpp di leen gërëm merci.